dañuy bàyyi ba gis ko xool lan moo ci nekk. ci diggante bi lañ jot projet de loi bi jëlaat ko yóbbu ko ci professeur Ndiak Fall mi bindoon loi ànd sàmm jikko yi ne ko dañoo bëgg a comparer ñun la ñu yóbbu woon ne proposition de loi ak liy projet de loi lan moo nekk lu ñu wàññi ci sunu loi te nekkul ci loi bi wala loo xam ne dañ koo yokk te mu nekk ci loi bi. keroog réunion ba keroog bi ñu demee ci professeur Ndiak Fall man soxna Ndey Diop sëñ Adama imam Babacar Mohamed Ndiaye Sandaga ñun ñëpp ñoo toog ubbi loi bi di ko càmbar li sëñ Adama wax léegi duma ci dellusiwaat ci lañ ne ñun de alhamdulilahi rabbil alamin 10 ans lañ bëggoon defal nañ ñu 10 ans dañoo bëggoon képp kuy promouvoir ngóor jigéen ñu teg la daan def nañ ko ci loi bi dañoo bëggoon amende bi ñu yokk ko def nañ ko ci loi bi dañoo bëggoon képp kuy manifester ak ngóor jigéen ñu teg la daan def nañ ko ci loi bi bal sax dañu cee dollil ne loi bi sax yéen la ngeen bëggoon nit mën nañ ko jàpp après am benn porox ndollu pour jox ko sursis waaye ñun suñ projet de loi bii ñuy yóbbu sursis sax justice bi du ko mën a am maanaam buñ jàppee nit ba xam ne góor jigéen la wala mu koy dooleel 5 ans yi moom lu mu néew néew dañ ko tëdd te mënuñ la wax ne ñaari at ngay tëdd ñu bàyyi la ñu def ko ci loi bi waaye beneen bi gën a doy waar te loi bi wane ne ñun dañoo satisfaire alhamdulilah bu doon téeméer la juróom-ñeent fukk yi ak lu topp am nañ ko mooy képp koo xam ne jàpp nañ la ci ak ngóor jigéen Sénégal mënatoo fee doon maire fii ak 10 ans mënatoo fee doon député fii ak 10 ans mënoo fee doon président de la république fii ak 10 ans mënoo fee doon ministre fii ak 10 ans lépp luy ak pal buñ la jàppee ci ak ngóor jigéen wala ak dooleel ko fii ba 10 ans mënoo nekk lenn ci lii waa loi bi xanaa sévère na di ah ci lañ ne alhamdulilahi rabbil alamin loi bi de satisfaire nanu ci lañ ne waaw góoru bëccëg loi bi biñ ko comparé dañ ne am nañ ci xol bu sedd guy lañ ci doon am ne ak ragal mooy dénonciation professeur Ndiak Fall ci la ñu leeral ne d'abord am na sax lu fi nekkoon lu tudd diffamation te mi ngi ci constitution bi soo waxalee nit lu dul dëgg yoon day dal ci sa kaw kon boo tuumaalee nit ngóor jigéen te du dëgg ñu ne loi bi day dal ci sa kaw waaye dañ ko accompagner da nga ko wax te du dëgg waaye soo gisee loo bëgg a signaler nga dem police wala gendarmerie amul benn loi bu la mën a daan ba ci loi bu bees bi waaye dem ci rajo ne Makhtar Sarr borom ñaari turi la wala télé wala nga bind ko réseaux sociaux yi Makhtar Sarr mën na laa topp yoon dal ci sa kaw loolu lañ bind ci loi bii ñu ne kon gisuñ ci sax lu ñuy def amende ndax dañ ñëwoon dañuy def amende ci point boobu noonu la waaye ànd sàmm jikko yi bi ñu leeralee lii dañ ne gisuñ ci lu ñuy def amende mbokk yi ñu baal ñu ci historique bi xaw na gudd waaye mënutoon a ñàkk ñu daaneel sunu kàddu gannaaw lii lañ toog démb la 11 mars assemblée bi woote ne projet de loi bi dañ koy voté ànd sàmm jikko yi def délégation ci njiital coordonnateur dem teew fa ci turu ànd sàmm jikko yi ne gannaaw lii ñun ñoo ko bëggoon doon ko sàkku dem ci fu ne def ci lu ne dégg ci lu ne ñàkk ci lu ne waxuma ñàkk ci lu ne kese mais ñàkk ci ku ne ci ñun ñii ku ne loi bi am na ñoo xam ne ci loi bi lañ ñu bàyyee ba tey ci loi bi lañ ñu bàyyee ba tey ndax am na luñ jàpp ne dañ leen ko xañ ak yeneen yu ni mel waaye ñun ñu ngi continuer woon ci luñ nekk di muñ li ñuy muñ di gérer li ñuy gérer ba tey ñu toog ne loi bi ñu ngi koy voté ñu ne nañ dem déglu leen ànd ak ñoom wéttali leen buñ gisee lu nu xamul ne lii xamuñu ko waaye démb bañ fay génn ñun ñëpp dañ ne alhamdulilah rabbil alamin ba fa kuréel bi di génn ne loi bi voté nañ ko li ñu sante yàlla mooy benn député voté wul contre benn député voté wul contre am na ñetti député yuñ ne dañoo neutre sañ nañ ko bu leen soobee neutre moom neutre la tudd ku nekk boo sañee nga ne man de dama ciy maandu d'accord waaye contre bu fekkoon am na ku ne dañoo contre loi bi ci lañ naan waa ki contre lu tax mu contre waa léegi gannaaw 0 contre ñëpp nee nañu loi bi moom parfait ñi nangu 100 et quelques députés voté nañ ko kon ñun dañ naan ci vote bi am nañ satisfaction 99,99% am nañ ci satisfaction ci loi bi jàll na gannaaw bi mu jàllee nag dañ ne woon gor ca wax ja dige bor la
ñàkk koo jëfe wor la ñoo toogoon fii kilifa yi toog ñu ne leen loi bi ñii fi nekk bu ñu yaakaaree ne dañ koy bañ a voté mu sedd ci ñoom nax nañu seen bopp bu ñu defee na Samba defoon ñu def leen nañ defoon Samba waa Demba bu defee ña Samba defoon ñu def ko nañu defoon Samba du fii lañ ko waxee woon ci conférence de presse waaye buñ ko voté ñu ne leen jërëjëf voté nañ ko ñun ñëpp nee nañ leen jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. waaw jërë ngeen jëf jërëjëf. Bassirou Diomaye jërëjëf. jërëjëf ji dañ koy dalee ci kaw en tant que état ni mu tabaxoo président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd sàmm jikko yi mi ngi lay wax jërëjëf ndax loi bi signature am mi ngi ci en tant que président de la république projet de loi bi signé na ne dañoo bëgg ñu voté ko gannaaw moom premier ministre Ousmane Sonko mi porté projet de loi bi premier ministre Ousmane Sonko ànd sàmm jikko yi nee na la jërëjëf. Sonko jërëjëf. gannaaw loolu ministre de la justice Yacine Fall ànd sàmm jikko yi nee na la jërëjëf ndax dañuy dox ci logique gu état ak ni mu tabaxoo nii la état tabaxoo bu yóbboo li ñuy tuddee projet de loi président premier ministre